bismillah mbokk yi kon ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu si waat ak yéen suñuy jataayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defi jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul an'am toll ci suñu numéro 24 muy ñaar fukkil bi ak ñeent toll itam ci suñu aaya 128 toll fi nga xam ne fi la suñ borom di waxe ne wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kaanu yaksibuun loolu dafa sofu ci aaya ji nga xam ne ci lañ jeexle woon ci jinne yi nga xam ne ñoo doon lënkaloog lenn ci nit ñi te ba leen yàlla laajee ëllëg yowmal qiyaam ci taxawaay bis penc lenn ci nit ñi sax ñoo tontu ne ñun ak jinne yi ku ci nekk dafa am intérêt bu ko bàyyi woon ci moroomam suñ borom waxoon ne nag ñooñu seen saxwaay mooy sawara tey dañ fay sax lu dul la soob yàlla illa ma sha allah inna rabbaka hakimun alim ci loolu lañu yemoon sunu borom bi di wane nag ni ñooñu nga xam ne ñoo lënkaloo ànd itam noonu la suñu borom di leen boole ay mbir ñoo bokk mbugal loolu mooy wa kadhalika ndaka noonu nu walli la ñuy féetalee ba'da zalimin lenn ci zalimin yi te zalimin li ci ëpp bu ko waxee rek mushrikin la ci jiblu noonu la ñuy boolee lenn la lenn tooñkat yi ba'dan ci lenn la ca des mooy ñoom la ñuy boole bi maa ci sababu la nga xam ne kaanoon nekkoon nañ yàq si woon di ko fàggu ci aw ñaawteef mooy ñoo bokk mbir ñoo bokk mbugal ba tey suñ borom noonu muy nettalee ci taxawaay bis penc noonu mu àddoo laaj jinne yi ci niñ daan xëccoo ci jaxasoog nit ñi ba nit ñi tontu la wal ba tikku tam waxaat ak jinne yi ba tey ni leen yaa ma'sharal jinni wal insi waaw appel boobu sax daf ko boole ñëpp daal di wax nag global wax bu njëkk bi jinne yi la laajoon nit ñi tontu tey nag mu wax nag wax ju concerné ñëpp daani yaa ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqaa yawmikum hadha qaalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum alxayaatu dunya wa shahidu ala anfusihim wa annahum kaanu kafirin xoolal loolu suñ borom daf ne yaa ma'sharal jinni wal insi yéen ñëpp la laaj muy nit ak jinne alam ya'tikum ndax da leen a dikkalutoon rusulun ay yonente minkum yu bokk ci yéen sax ndax samay ndaw ñëwutoon ci yéen ñoo xam ne dañuy dikk yaqussuuna di leen jàngatal ayat di jàngat yaqussuuna yonente yoo xam ne dañ jàngat aleykum ci yéen ayat yi samay aaya ndax samay ndaw dikkuñu woon andi leen samay kàddu wax leen li ma bëgg ak li ma bañ wa yunzirunakum ñu leen doon xuppaka waar liqaa yawmikum ci dajeg seen bisub tey bii haada bii nii yéen nit ak jinne ndax amu leen woon ay yonente yoo xam ne yabal naa leen ñu dikk indi leen samay kàddu xupp leen waar leen ba tàyyi ci bisub tey bii nga xam ne doon naa leen ko dikk liqaa yawmikum haada sun borom nee na xaaloo nit ñi dañuy wax ne shahidna ala anfusina sun borom nee na laaj bi bu leen ko laajee ñoom ci seen bopp ñooy nangu ne ahakay shahidna ala anfusina ñi ngi seedeel suñ bopp ne ci lu wér ni yabaloon nga ay daw te dikkoon nañ ci noonu waaw foofu moom tirisi ak fen mënu fa am moo tax laaj bi bu leen ko yàlla laajee lii dëgg la ñuy tontu ndax loolu lañ mën a tontu shahidna ala anfusina ñi ngi seedeel suñ bopp ci ne loolu la am la yabaloon nga ay ndaw ñu dikkoon gi ginn ñu doon ñëw ci dëgg ak njub ñun ñoo dëng rek nit ñi danañ tontu loolu jinne yi danañ tontu loolu ndax yàlla moo wax ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma waaye nag mu am ci jinne yi ñu féttéerlu lënkaloog shayatin yooyu yama doon wax te soqi ko ci lëndamu iblis am tam ci nit ñi ñu féttéerlu lënkaloog shayatin yi nga xam ne ñoo soqi ko ci lëndamu iblis di yàq ñooñee nag ñooy tontu ne wax dëgg loolu am na yëgoon nañ ne yonente am na woote ne ci dëgg njub ñun ñoo féttéerlu woon rek mu daal di wax nag ne wa garratuhum alxayaatu dunia suñ borom leeral ne wa garratuhum war na leen alxayaatu dunia dundub àdduna bi dundu àdduna bu ñàkk solo bii rek moo leen war tey nag wa shahidu ala anfusihim ñi ngi nii di seedal seen bopp ci ne annahum wér na ne ñoom kaanoo nekkoon nañ kaafirina daway weddi li yàlla wax tey ñi ngi nii di accepter reconnaître na ñoom ñoo weddi woon ndaw yi yàlla yi ak kàddu yi suñ borom yi te dara wóoru leen woon lu dul àdduna loolu nag lu am solo la kon ñun ñuy dund te demagun ñu jàngat ca loola ngir àdduna bañ ñoo wor foofu nag borom xam-xam yi wax nañ fi wax yu bari ci
alam yaatikum rasulun minkum yooyu tam boole ko nit ak jinne ci jinne yi ndax dañoo amoon yonenteeg seeni yonente nuñ bindoo yu mel noonu waaw waaye jinne yi moom la chaque ci ne am nañ ci seen biir ay nit ñu baax ñu leen daan woo loolu ci njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na ci ba mu nekkee di jàng alxuraan jinne yi di ko diglu bañ fa jóge lañ def mooy dem woote ji wane ne dégg nañ ndawul yàlla lu ñëw ci ginnaaw maanaam Muusa waaw daa di tàmbalee waaraate di woniñ ci gëm yàlla ak wéetalu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom misaasam ñi romboon na nit kase doon na dafa woo nit ñi ak jinne ñi te jëflante na ak nit ñi jëflante ak jinne yi la jiitu lépp itam yàllaa xam waaye yàlla mi moom adduna te wax ko moom li tax mu waxee nii rek mooy wane ne ñoon yónni woon na ay ndaw ci ñoom maanaam nit ñi lee dañuy werante ci mbir te duñ ko seetlu waaye nii yàlla waxee rek moo lay wan ne yónni woon na amoon na ndax alam yaatikum la wax ndax dikkalu leen woon rusulun minkum ay ndaw ay yonente yoo xam ne ci yéen lañ bokk kon da ngay xam ne minal insi wal jinni lay doon teewul nag jinne itam amaat ak jëflante ak nit ñi comme ni ñu amee jëflante ak nit ñi ci yàq ba jinne yu bon yi di jëflante ak nit ñi di yàq noonu la jinne yu baax itam doon jëflante ak nit ñi ci jàppalante ci mbaax waaye teewul nag laa sàkk ci ne ñenn ñu ne rek yàlla yable na ci ñoom ñu leen gindi ngir teg leen ci dëgg ak njub waaye tey ñu ngi nii nag ñoom ñëpp wax nañ lañ nekkoon waaw seedal nañ seen bopp ne ñoom ñoo weddi woon seen borom wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu kafirin mu ne daalika loolu boo ko gisee nag allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun daalika loolu boo gisee day wane ne allam yakun yàlla nekkul mukk rabbuka sa borom muhlikal qura di aji alak ab dëkk bi zulmin ci sababu tooñ gu tooñ yàlla te fekk wa ahluha ghafilun wa ahluha ghafilun mooy te fekk wa ahluha waa dëkk ba ghafilun way ñàkk paal lañ mooy ñàkk xam lañ lu yàlla bëgg ak lu mu bañ day wane ne yàlla amul ñenn ñoo xam ne dana dikk alag leen te njëkkutu yónni ndawam ba mu woo leen ci dëgg ak njub yàlla faaw mu feeñal ndawam mu woola ci dëgg ak njub ba nga gàntal su alkende ñëw door a ñëw waaw moo tax mu ne lii day wane ne an lam yakun rabbuka yàlla nekkul mukk muhlikal xuraa di alag benn dëkk bi zulmin ci saw ba su tooñaange te fekk wa ahluha ghafilan ñu ñàkk paal lañ ci li xew mooy ñoo xam ne amuñu yonente kenn woowu leen ci yàlla xamuñ luy yàlla du tëb di leen mbugal ci seeni def bàkkaar déedéet faaw mu njëkk a yabal ndaw lu leen wan yoonu dëgg ak njub wax leen li yàlla bëgg ak lim bañ suñ génnee topp nag mbugal door a ñëw te it bu baax la mbugal di yey ci ñoom moo tax booy jàng ci tiiri ñu ne la ñi nga xam ne dañoo judd ba faatu te digguñu benn yonente bu woote yàlla ci yàlla jëm ci ñoom dañ ne ëllëg seen mbir yàlla rek xam lu ko ca soob lay def waaye yow julli bi sañoo leen a dëkkal sawara ngir ne dañ doon mooy yàlla wala nga ne dem nañ àjjana déedéet ngir kenn woowu leen dañ ne ñooñu seen mbir mi ngi ci loxol yàlla ñu mel noonu nag suñu borom daa wax ne du tëb di wàccee alkande ci ñoom te njëkkute yónni ndawam ci ñoom waaw dalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahluha ghafilun jàll nag wax ne wali kullin darajatum mimma amilu wali kullin ñeel na kenn ku ne darajatun daraja mimma amilu ca la nga xam ne jëf nañ ko waaye wa ma rabbuka diit sa borom bi ghafilin muy ko ñàkk paal amma ca la nga xam ne yaa amaloon dañ koy jëf mooy yàlla sàgganiwul la ñuy jëf waaw bi ghafilin mooy wa ahluha ghafilun jooju mu wax rek fee bi mu ne wa ahluha ghafilun mooy ñooñu yëguñu lu xew yëguñu lu gaal gi riir kenn woowu leen ci yàlla ghafilun waaw ñu ñàkk paalan ci lu xew ñuy dund lañ yëguñu bi yonente yëguñu kuy woote ci yàlla ñooñu yàlla du tëb di wàccee mbugal ci ñoom lim ne nag wali kullin darajaatu mimma amilu mooy kenn ku ne dañ ne da ngaa am daraja maanaam dañ ne ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba suñ borom di leen mbugal ëllëg loolu ay daraja la ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla topp yàlla ba yàlla di leen teral ëllëg ay daraja la wali kullin darajaatun mimma amilu kenn ku ne ci ñoom am na ay daraja yu mën a yéeg ci sababu sa ay jëfam aljana yi dem na bay juróom-ñetti aljana kon aljana yi ay darajaat la sawara yi dem na ba mat juróom-ñaari sawara kon ay darajaat la moo tax mu ne wali kullin darajaatun mimma amilu waaw te alquran waxee na noonu fii darakil asfali min an naar ñi nga xam ne fa gën a xóot ci sawara wa fa lañ nekk kon loolu ay daraja la ci méttik sawara waaw moo tax ñu ne
aljanna dafa am ay darajaat bu dee sawara nag am ay darakaat mooy sawara su gën a wàcc rek gën a metti gën a doy waar moo tax ne fii darakil asfali min an naar kon ñi gëm yàlla am nañuy darajaat ci yéeg ci tedd ngay sun borom yi ñi wedd yàlla am nañuy darajaat ci wàcc ci fa gën a metti ci mbugalum sun borom wa li kullin darajaatu mimma amilu wa maa rabbuka déet sa borom nag bi xaafilin muy ku yëgadi xammaa ci li nga xam ne yaamalu na ñi ngi koy jëf li ñu jëf lépp ne na yàlla xipp na ci ba dara ump ko waaw ba tey mu jàll wax ne wa rabbuka sa borom alxaniyu bi doylu sa borom bi nga xam ne mooy alxani soxlaalul kenn lenn kooku day zur rahmati borom yërmande la yàlla xani la ku doylu la soxlaalul kenn lenn wutul intérêt ci kenn waaye nag ku fees ak yërmande la loolu nag contraire bi moo nekk ci doomu aadama moom bu lu soxlaalul dara daanaka du lijjanti say mbir lépp ci nit ñi buñ la mënee toppatool benn mbir rek daa fekk ñoom benn ceew benn intérêt bu ñuy sàkku waaye li gën a bari ci nit ñi moom buñ soxlawut ceew lenn daanaka duñ jiim ci yow dara yow yaay topp ci ñoom kay diwut looy waaye ñoom lijjantiwul la waaye saa buñ xëyee ña ngay mën a doxal kursu kañ soxla ci moom dara yàlla nag daa soxlawut ci kenn dara ba noppi tey yërmandeem taxaw di ñu xaar rek ngir jox ñu ko moo tax ma ne wa rabbukal ghani waaye zur rahma sa borom day ku doylu la te it borom yërmande la waaw in yasha bu ko sooboon yuzhibukum mu dégaasi leen yéen ñëpp jële leen fi wa yastaxlif mu wuutal min baadikum ci seen ginnaaw maa yashaaw lu ko soob yàlla bu ko neexoon mu jële leen fi yéen waa àdduna bépp andi fi leneen lu ko neex kama anshaakum ni nga xam ne ni leen sose min zurriyati xawmin ngeen bàyyi ko ci sëti aw nit aaxari na ñeneen nii nga xam ne yéen ay sët ngeen ci ñu leen fi jiitu woon yàlla jële fa ñoo ñëpp andi leen fi ngeen nekk fi di sëti ñooña nee na yàlla noonu la leen fi mën a jëlee yéen ñëpp andi fi ñeneen ñu ko soob waaw kama anshaakum min zurriyati xawmin aaxarin comme ni ma leen sosi yéen ñi ngeen bàyyi ko di sëti ñeneen ñu leen fi jiitu woon min zurriyati xawmin di sëti aw nit aaxarin na ñeneen noonu laa leen fi mën a jëlee ba ngeen jeex tàkk andi fi ñeneen ñu ma soob innama tu'aduna wir na ne lii leen yàlla di dël daal la aatin luy dikk la te mooy yowmal qiyaam te mooy dekk ak fay jëf te it wama antum déet yéen bi mu'jizina ngeen di way rëcc yàlla mun leen koo tax bi mu'jizina di way të mun leen a të sun borom jàll wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ni ko de ko xul waxal yow Muhammad ne leen yaa xaw mi yéen sama nit comme demee na nii i'malu ala makanatikum te xam ne inni aamilun léegi nag fa sawfa ta'lamun man takunu lahu aqibatu daar innahu la yuflihu adh-dhalimun wax na dëgg yaa xaw mi yéen sama nit i'malu jëf leen rek ala makanatikum ci seen place mooy daal léegi yéen tànn ngeen wedd yàlla ak topp seen bànneex ak seen bakkan nekk leen ci loolu man it ngeen bàyyi ma ci li ma nekk inni aamilun man it may koo xam ne kuy jëf laa ci li ma gëm muy li ma sama borom sant léegi daal bàyyi naa leen ci li ngeen ne bàyyi leen ma ci li ngeen ñu xool ndax diine du forcé moo tax laa ikraha fi diine amul imposé dañ lay proposé rek soo accepté baax na soo rejeté ñu bàyyi la ak yàlla ndax kii wooteel yàlla loolu rek ko war muy balaax jottali képp ko war mais xisaab bi yàlla moo koy def mu ne comme nangu leen a gëm nag i'malu ala makanatikum nekk leen ci seen bërëb ak seen mbir te xam ne inni aamilun man maa ngi jëf ci li ma sama borom sant léegi nag fa sawfa ta'lamun xal san ngeen a xam ëllëg man ana kan takkuunu lay nekk la di ko ñeel xaqibatu daar mujjug kër ga fa sawfa ta'lamuna xal san ngeen a xam man ana kan mooy ki nga xam ne takkuunu dana nekk la di ko ñeel xaqibatu daari mujjug kër gu rafet ga kan mooy am xaqibatu daar bi nga xam ne aljanna lañ ci jiblu waaw kan moo koy am ëllëg te loolu ñi gëm yàlla te topp yàlla ñoo koy am daane innahu wér na ne innahu ndaka lay mbir day mooy laa yuflihu du teexe az-zalimun way tooñ kon tooñkat yi moom li leer nañ mooy xaqibatu daar moom seen yoon ne wucc yàlla préparé wu ko ngir ñoom suñ borom jàll itam di leeral lenn ci li nga xam ne ñoom bokkaalekat yi doon nañ ko def ci li nga xam ne yàlla mi ngi koy saxal ci suuf ak jur gi nga xam ne itam moom la def ci kaw suuf ngir ñu di ci jariñu mu ne wa ja'alu lillahi mimma daraa min alxarth wal an'aami nasiban
fa qaalu haza lillah bi zaamihim wa haza li shurakaina te fa maa kaana li shurakaihim fala yasilu ila llah te wa maa kaana lillahi fa huwa yasilu ila shurakaihim kon xam nga ne saa ama yaxkumoon muy wajaaloo dañ doon defal lillahi ñeel yàlla mimma ci li nga xam ne daraa saxal na ko moom yàlla minal xars ci mbay mi wala anaami ak jur gi mimma daraa li nga xam ne yàllaa ko def ci suuf ci mbay mu yàlla saxal wala jur gum fi amal ñoom ñi gëmul yàlla dañ ci daan sàkkal yàlla ab cër loolu mooy wa jaalu lillahi sàkkal nañu yàlla mimma daraa ci li nga xam ne yàllaa ko fi saxal minal xars ci mbay mi wala anaami wala sax juru kër ya ñu sàkkal ci yàlla nasiban ab cër nga xam ne fa qaalu dañuy wax ne hada lii lillahi ñeel na yàlla lii kat yàllaa ko moom bi zaxmihim ci seeni wax ci seeni waxee ne yàllaa ko moom bu ko defee wa haza ñu ne lii kat li shurakaina ñeel na suñu way bokkaale xoolal loolu xoolal niñ tayee bokkaale gi rek xam ni ne yàlla léegi am na yoo xam ne mooy yàlla léegi am leneen lu ñuy bokkaale ak yàlla nag naan yàlla yooyu nga xam ne gisuñ ko dégguñ ko moom lii lañ ko sédde ah suñu yàlla yii ñu tiim nag tey jëflante ñoom moom lii waaw li shurakaina lii suñu way bokkaale yi ñoo ko moom te nee na kat famaa la nga xam ne kaana nekk na li shurakaihim di ñeel ña ñi bokkaale ak yàlla muy xërëm yi lañ leen séddee loolu falaa yasilu du egg mukk ilallaahi ca lañ moomale yàlla te wamaa la nga xam ne kaana nekk na lillaahi di ñeel yàlla ca lañ ko moomale fahuwa loola yasilu day egg ila shurakaihim ca la ñuy bokkaale ak yàlla kon de xam nga ne saa a ñaaw na maa nii nga xam ne yaxkumuna ne lañ di àttee nee na ñoom ni ñu àttee ñaaw na ni ñu sédd yàlla àndut ak respect ndax buñ bayee ba noppi dañ naan lii yàlla moo ko moom lii suñ xërëm yee ko moom bu dee ci jur gi tam dañ ci tànn ne lii yàllaa ko moom lii suñ xërëm yee ko moom te neen li nga xam ne dañoo wax ne seen xërëm yee ko du yàgg-yàgg ba dara laatu ci ba dem ci la yàlla moom te lañ moomale yàlla kat toujours dara ma ngi cee laatu ndax ma nga ci wàññeeku dem ca lañ moomale seen xërëm ya te lu ci dem ca lañ moomale seen xërëm ya ñu bàyyi ko ca dañ naa def buñ bayee ba noppi ba ber liñ ne yàllaa ko ak li seen xërëm yi moom dañ ci daan xoolaale fi ngelaw liy jëm dañoo xaw a saay-saay dañuy xool fi ngelaw liy jóge ñu féetale fa cër biñ moomale yàlla nga xam ne saa bu ngelaw li ñëwee upp rek li ci gën a bari am na ci loo xam ne ngelaw li da koy mën di randal ba mu dem ca lañ moomale seen xërëm ya te bu eggee ci liñ moomale xërëm yi dañ ko cee bàyyi yàlla amu ci soxla yàlloo na ko andi wuñ ko moo ñëwal boppam daal di koy classé ci lii maanaam xërëm yi moom waaw nga xam ne kon li yàlla moom lu ci laatu lu ci ngelaw li déplacé ba andi ko ci cër biñ moomale xërëm yi dañ ko cee bàyyi te li xërëm yi moom duñ nangu virgule manque ci jëm ci cër bañ moomale yàlla waaw ba ci jur gi sax noonu la daan demee waaw Qataada Mujaahid yooyu yëpp wax nañ ci ba ci jur gi noonu la daan demee jur gi sax liñ ne yàllaa ko moom mën ngaa gis ab gàtt bu ci jóge wala béy bu demee dugg róoru ca jur gañ moomali seen xërëm yi dañ ko fay bàyyi ne yàlloo na ko andiwuñ ko moo ñëwal boppam waaw waaye bu fekkoon ne tey benn ci liñ moomale xërëm yi moo dem ci jur gañ ne dañ ko moomale yàlla ji fii dañ koy daal di récupérer delloo si waat loolu moo tax ñu ne ñoom niñ séddalee ñaaw na ndax fa maa kaana li shurakaihim fala yasilu ila allah waaye wa maa kaana lillahi moom fa huwa yasilu ila shurakaihim kon saa maa yaxkumoon mu jàll wax ne wa kadhalika ndaka noonu zayyana la rafetale li kasiirin ñeel lu bari minal musrikina ci ñuy bokkaale yàlla nee na saytaane ndaka noonu bokkaalekat yàlla yooyu itam da leen ñu ci baree bari rafetalal na leen mbir ba yóbbi leen ci qatla awlaadihim rey seeni doom waaw qatla awlaadihim rey seeni doom wa kadhalika ndaka noonu zayyana rafetalal na ñim rafetalal nag mooy shurakaahum ñi bokkaaleel yàlla te loolu mooy seytaane rek ndax xërëm yi ñuy jaamu di ko bokkaaleel yàlla seytaane rek lalu ci suuf xërëm yooyu ñuy jaamu tam te du yàlla wala ñuy jaamu rab wala ñuy jaamu jinne ñooñu ñooy wëlbati ko di leen rafetalal rey seeni doom wa kadhalika zayyana li kasirin min al musrikin am na ci alxuraan fu muy indi ne zayyana lahum sheytaanu amalahum seytaane rafetalal na leen seen jëf ja
saytaane nag buñ nee moo def nangam léeg-léeg mu nekk direct loo xam ne saytaane feeñu nit ki jëflanteeg moom waaye léeg-léeg mu nekk loo xam ne ci jinne shayatin yi ci la koy jaar shayatin yi nga xam ne solo nañu ay jinne ba di leen jëfloo ak shayatin yi nga xam ne solo nañu ay nit ba di leen jëfloo kon bu dee ñuy jaamu ay nit lañ wala bu dee ñuy jaamu ay seytaane bañ leen di digal aw ñaawte fu toll na rey seenu njaboot départ bi mooy ca saytaane la tàmbalee waaye ci ñii la jaar moo tax ne wa kazalika zayyana shurakaa'uhum di faaxile zayyana kon ñoom ñoo leen rafetalal ñun rafetalal li kasiiri min al musrikin ñu bari ci ñiy bokkaale yàlla lañ leen rafetal mooy qatla awlaadihim rey seeni doom ndax ñenn ñi dañ leen daan wax naan leen njaboot gu bari gi ngeen fii dajale amul benn njariñ ndax day tax dootul leen am lu ngeen leen mën a dundale ak lu ngeen leen mën a yore bu dee yu góor yi sax baax na ndax buñ màggee bu xeex jotee danañ xeex mën nañoo liggéey waaye njaboot gu jigéen gi pertement la ci yéen loolu moo leen yóbboon njëkk lislaam ku ci am doom bu jigéen da nga koy rey wala nga gas ko suul ko sa soxna yeewi ku ñu ne lu mu am ñu ne jigéen da ngay rus fa nga toog nga xam ne rey baa gas suul rek nga cey xalaat loolu nag li leen ko rafetaloon dugal ko ci seenu xel mooy shayatin yi xatla awlaadihim alquran wax na ko xashyata imlaaqin ñi rey seeni doom ngir ragal ñàkk te yàlla ne ñun ñoo leen di wërsëgal yéen ñi leen jur ak ñi ngeen jur waaw wax na ko wala ci biir saar yi bala ñoo jeexal rek wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin bu leen di rey seen doom yi ngir ragal ñàkk ndax nahnu nun yàlla narzuqukum ñoo leen di wërsëgal yéen bàyyi wa iyaahum ak ñoom doom yi ne leen wala taqrabu alfawaaxisha ma dahara minha wa ma batana ñaawteef bu leen ko jege la nëbboog la feeñ na ngeen wattandiku lépp luy aw ñaawteef waaw bu leen rey benn bakkantam ci lu dul dëgg wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq waaw dalikum wasaakum bihi laallakum taqilun nga xam ne loolu da ngay dégg ñu ciy nettali Sayidna Omar ni nga xam ne loolu daloon na ko ba mas naa jël njëkk lislaam avant muy tuub mas naa am doom bu jigéen boo xam ne ba mu demee di ko suuli di ko yóbba ca àll ba ngir suul ko waaw nga xam ne dafa gas ba sikkinam bi taq suuf ngir pax mi ni muy wàqee doom bu jigéen bi di ko fa xasal suuf si ci sikkim bi naan ko bàyyi sa sikkim bi taq na suuf te nee na teewul booba moom mii koy fa xasal sikkim bi ngi taq suuf mooy ki mu war a dugal ci biir pax mi suul ko waaw maanaam ak réer eggoon na fii nii njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw am doom dem wàq ba mu xóot nga suul ko wala nga rey ko ngir naan du ma ko mën a dundal xoolal loolu ñenn ñi tam daanañ egg ci di leen reyloo ñoo xam ne du ceeginu sax maanaam ki koy juró koy bañu dundal waaye leen naan ci ñi nga xam ne dañoo lënkaloo jinne shayatin yi dañuy egg foo xam ne shayatin yi ñoo leen di laaj ay nit yu ñu war a rey loolu moom ba ci ginnaaw yonent bi lëndamu kéefar duggaat na foofu ak jaxlu ba mujjoon di amaat waaw ba suñ jamono ji am na ñu nekk foofu da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba egg ci benn dëkk boo xam ne dañuy toll foo xam ne dañ naan dex gi dafa laaj jànq bu jigéen faaw ñu jox ko benn xale bu jigéen waaw nga xam ne dañ koy waajal dem sànni ko ci dex ga léeg-léeg sawaraa leen koy laaj nga xam ne dañuy taal sawara wi ba mu tàkk ñuy préparé ki ñu war a yoole sawara wi yëkkati ko tàbbal ko ci biir sawara wi nga xam ne buñ ko daan jël di ko tàbbal ci biir sawara dañuy gis loxo yoo xam ne day génn nangu ko dugg ak moom ci biir ñëpp daal di gëm ne léegi xale biñ ko yoole jël na ko léegi menace bi tegi woon seen kaw dana dañ ndax da leen di menacé ci ne musiba mu rëy ngi bëgg a xew su ko defee njabarkat yi nga xam ne ñoom la ñuy waxal daal di koy jottali waa dëkk bi ne leen buñ deful nangam ak nangam dana doy waar lool feebar dana ñëw boo du fi bàyyi kenn wala nangam mu wax leen musiba mu rëy ñu ne lu ñu ciy génnee nag ñu ne nee nañ faaw ñu joxe jànq bu jigéen de wala ñu joxe màggat wala nangam daal ñoom ñoo xam lu ñuy joxe lo fu loolu nag il faut que ñoom dañu mujj ànd def ko ngir jàppale buñ ko deful duñu am jàmm waaw yooyu yëpp nag léegi ñoom rek ñoo leen rafetal di leen dugal foofu moo tax ma ne li yur dooxam ngir alag leen dong waaw wala yal bisu ak lëntal xale yi ñoom diinahum seen diine lëntalal leen seen diine ba li ñuy téye dootuñu xam diine la dootuñu xam laneen la yóbbu leen ci alkande ak wàcciloo leen li leen seen tiir wàcciloo leen li leen seen diine tëralal ak yóbbu leen ci alkande moo tax ñu leen di rafetalal mbir yooyu di leen ci dugal waaye suñ borom delluwaat rek ci daaneel la mu waxoon ca ginnaaw walaw shaa allahu maa faaluhu xaj na lii lépp moo soob yàlla rek
ndax bu sooban yàlla walaw sha allah bu sooban yàlla maa faaluhu duñu def loolu waaye nag yow fa darhum bàyyi leen rek wamaag la nga xam ne yaftaroona ñu ngi koy dóor ci yàlla di ko fenal waaw toll nañ tam fi nga xam ne fi lañ war a yëkkate jataay bi buñ ci